ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا. bismillah naafila guddik juróom ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak tabbat yada ñetti yoon ak qul huwallahu ahad benn yoon. dees na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni wàcc na ab kaamil. te dees na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane koo julli. te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yépp. te bu bis penc ba dees na ko boole ci ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqloo. te dees na ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab insha allah. yal na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc yépp barkeb Seexul Xadiim. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا.